الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك الملك ذي الجلال والإكرام مالك الدنيا والآخر مالك كل شيء عالق إلى وجه أولكم إليه ترجعون. اللهم صل على سيدنا محمد حجة الدين وسلم عليه. اللهم أرض أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وارض عن أبا بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم أرض آل سيدنا صلى الله عليه وسلم. اللهم أرض عن أمة سيدنا صلى الله عليه وسلم وسلم تسليما كثيرا إلى يوم القيامة. أما بعد، يا أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم واتباع أمره واجتناب نهيه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الحديث: اللهم إني أسألك الهدى والسداد. إن في هذا الدعاء مطلوب بالهدى والسداد، هما غاية رغبة للمؤمنين. هذا توفيق وجدهما نجاة في دنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا ومولانا وسلنا إليك محمد الهدى وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه راشدا مرشدا. الحمد لله رب العالمين. cant ñeel na sunu borom tabaaraka taala mi nga xam ne mooy aji bind lépp. cant na goo xam ne ay làmmin ak cër mënuñu ko matale. mooy ki yërëm ñëpp ci àdduna waaye ki jagle yërëma dem ko ko soob ci àllaaxira. mooy ki nga xam ne moom bisi penc, waaye mooy ki nga xam ne mooy malikal mulki bépp buur kuy nguur ci nguur moo lay nguuru ëllëg. moo ci fet ci kaw mooy buuru buuri. moom màgg na kawe na te tedd na. ku ñuy jiñ nguur as nguur nga te la nga yor as nguur la tey jeex, moom li mu yor du jeex. moom suñu boroom moo yilif te moom adduna moom alaxira. di ne seen loxo day jeex waaye lii ci moom du jeex. moom rek mooy bóor bi nga xam ne ku ko ñaanu mu mere la. keneen ko dut moom boo ko yàggee ñaan dana mujj mere ci ñaan gon ko ñaan. ñi ngi ñaan di julli ak salmal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy layub diine, muy layub bis penc it, layub tey ak ëllëg. yéen sallallahu alayhi wasallam moom lañ yónni ci xeet wi te mu matale ñëpp. mooy imaamul mursalin wa xaatimul anbiya. kon ñi ngi ñaan mu dolli ngërëm ay sahabaam ñi nga xam ne ñi ci gën a xeej ji Ababakar, Omar, Ousmane, Ali. waxoon naa ne aleykum bi sunnati wa sunnatul xulafaa raashidin haadiyiin mahdiyiin. na ngeen topp sama sunna, waaye su ngeen ma gisut na ngeen topp sama sunna ñeenti saaba yi nga xam ne ñoom dañoo sos dëkk ci man te am sama ngërëm, ak ñeneen ñi dudul ñoom. ñi ngi ñaan mu dolli ngërëm jëme ko ci waa këram ak képp koo xam ne ak xeetu yu sallallahu alayhi wasallam muy aw xeetam. moom nag xeetam mooy ñi bokk ci moom te nekk ci jëf ju baax nga xam ne ràññeeku nañ ci taxawal diine ak taxawal ko. ñooñu ñu ngi naan suñu borom tabaaraka taala dolli leen ngërëm ba bisu penc. mbokk julli ji, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal yàlla ak topp yàlla, toppee ko ci dégg ay ndigalam ak i bàyyi ay tereem. ndax noonu lees di toppee sunu borom tabaaraka taala. lim ñu digal nag moo ñu jaamu ko, waaye nee na topp nag jaamu googu ñu roy ko ci sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. sunu borom ñu digal ne bu leen dee ndëkk mukk te doonu leen ay dëgg ay jullit. mooy ngeen doon ay jullit yoo xam ne dañoo wommatu. nee na it
ay beneen bi wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaaha wa quulu qawlan sadiidan na ngeen gëm yàlla te ragal yàlla waaye nag ñoo doon ñoo xam dañuy wax joo xam ne wax ju dëgg la dañuy doon ñoo xam dañuy wax yiw nee na loolu su ngeen ko defee de dangay leen jural yuslih lakum a'maalukum dangay leen jural yëwalal seeni mbir waaye dana tax ñu jéggal leen seeni bàkkaar ak seeni rëccu képp koo xam ne da ngaa topp yàlla ak yonentam nee na da nga texe goo xam texe gu kawe goo xam ne texe di nekkul ci gannaawam mooy da nga dugg àjjana firdaws yàlla na ko yàlla defal yéen saa sam dafa wax ci benn hadis di ñaan ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njub alhuda wa sadaat mooy nee na ak njub waaye ak nag ak wommatu nag mooy ne ci yoon bi nga xam ne bisu ne ñi ngi jàng naan ihdina siraatal mustaqim ci julli gi ndax ab jullit soo wommatoo lan la ciy jëlee moo tax ñaari baat yooyu àll ci ñaan gi mooy sàkku gi jullit bi sàkku nag mooy li gën a kawe ci ak jullit mooy ar-raghbata lil mu'min loolu nag ar-raghbata googu nag xemmemteef googu muy bëgg muy tax ak àdduna ak alaaxira nee na loolu dëgg-dëgg mooy ak tawfiq wa hab lanaa taysira wal falaaha fi kilti daarayni wan najaaha man wajadahuma najaa min ad-dunya wal axira nee na képp koo xam ne da ngaa am ak njub ak wóomatu yow am nga tawfiq àdduna ak alaaxira xam nga ne ak njub ak wóomatu mooy nga xam fi ngay teg sa tànk nga xam ne nit ki dana ne ci àdduna waaye da xam ne léew mooy daal lii muy néew dana néew loolu ku koy gàkkal dana néew loolu lu ñuy jële li muy jël di ko teg ci deram wala dana néew lool ñu ne diw mi day ni muy alalam mu ngi ko yàq moom daal ku omatulee doon koo xam ne dana mucc lool ci ak ŋàññi xam nga ne ŋàññ ci àdduna noonu mu méttee ci ñu la koy ŋàññ ci sa biir gor noonu nag la méttee it yombal xiyaam te ñaan su yàlla musal te loolu wommatu googu ñuy ñaan saa su ne di ko ñaanti faatihatu kitaab wommatu googu nag ak njub googu mooy tax bu ëllëgee jàmm bi bu jàkkaarloog suñu borom ne ko nag gërëm naa la ngërëm ak suñu borom nag moom jullit war naa xam ne moom rek lay sàkku loolu moo ko indi àdduna te loolu it ci loolu rek ci la war a ne allahumma salli ala sayyidina muhammad mawlana muhammad wa wasilatina ilayka muhammad alhuda wa sallim alayhi wa alihi wa sahbihi waj'alni bi ay rashidan murshida ñaan gi Sëñ Tuubaa moo ko wax ci téere bu ñu wax muqaddamaatu xidma di ñaan suñu borom nee na moom ci daraja Mustafa mi nga xam ne muhammadul huda mooy muhammad mooy njub gi keneen kuñ la wax ak njub waneen yoon maanaam yeneen yoon waaye topp ak keneen kuñ topp te topput maanaam ndëggub Mustafa sallallahu alayhi wasallam xentul ak sunnaam kooke boo ko toppee ci ñàll wi ngay jëm mooy da ngay jëm ci yoon woo xam ne yoonu sànkute lay doon moo tax mu wax na mu ñaan nag ci naa nag ci daraja Mustafa nga xam ne mooy wasilaam mooy wéeruwaayam nee nag mu defa gën a mooy kuy jub moom mu doon kuy jub nag tey jubal nag tey jubale xam nga kon kuy jub rek xam yoon wa mooy mën a jubale maanaam mbir balaa nga ko santaane wala nga koy tere nga koy digale day fekk yow nga am xam-xam ba balaa ngaa jàngale da ngay jàng ba noppi balaa ngaa ne da ngay gërëm nit da ngay fekk ñu gërëm la te gërëm gi yoo xam mooy ci ngërëm yàlla ñu ne gërëm boo ko gërëmee yàlla ak yonentam gërëm ko loolu nag mooy li nga xam ne ab jullit dëgg-dëgg moo loo sàkk ahmadu subhanahu wa taala subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilayk ya ayyuhal mu'minun kayfa yakunu lil mu'minina rabban siwa allah الذي خلق ويطعم الذي أحيا وأمات انتبهوا أيها المؤمنون بيعوا أمر دنياكم فيعبدوا الله الذي خلقكم واتبعوا سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي أخرجنا من الظلمات إلى النور أفلا نكون عبدا شكورا وخليل من عباده الشكور فتوبوا إلى الله قبل يوم الساعة سارعوا إلى مغفرتكم من ربكم وأمروا بالمعروف وانهوا عن المنكر الحديث فعن أبي سفيان عن عبد الله ابن بشر السلمى قال صلى الله عليه وسلم خير الناس من طال عمره وحسن عمله رواه الترمذي màggal ak sargal
jëm na ci sunu borom taala mi nga xam ne mooy aji sell sabbi isma rabbika al a'la subhanallah subhanaka allahumma bi hamdik ñaan gi ñu wax muy ubbee ak istixfaar la goo xam ne yow saa sam nee na képp koo xam da nga koo bëril doonte téeméeri yoon par bis soo ak ngoon soo amoon ay bàkkaar yu day ni duusu géej wala asamaan ak suuf nee na bàkkaar yooyu muy bàkkaar yu ndaw bàkkaar yooyu def na ko faat subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilayk mbokk jullit yi damay laaj di laaj suñu bopp ñu ñëpp ñu laaj nan lañ mën a jaamoo kaneen baneen buur bu dul yàlla biñ nangoo ne suñu borom taala moo ñu bind moom moo ñu bind te moo ñu wërsëgal wa maa xalaqtul insa wal jinna illa liya'budun maa uriidu minhum an yut'imuun moom moo ñu bind te moo ñu melal te it moo ñu rey te moo ñuy dekkal kon moo ñu dundal di ñu dekkal ëllëg te kenn ku nekk nag dana la laaj fu kenn dul teewee te lu kenn dul sañ lu kenn mënul dara dana la laaj la nga doon jëf dana la laaj la nga doon jëf bu dee wërsëg naa la laaj fan nga ko dugaloon bu dee say gët mu laaj la nga ci doon xool kon daal suñu boom dana la xisaab seet bu baax dëgg-dëgg li mu la dénkoon wax day naaw na ci tey jox na la am xel lépp mu jox la ko dana la laaj ndax yow danga ko sànkoon ci lu neex yàlla wala déet mbokk yi nañ jaay suñu mbirum àdduna te jëme ko ci dëgg-dëgg te jaamu sunu borom mi nga xam ne moo ñu bind ci topp nag sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo ñu fekkoon ñu nekk ci lëndëm mu indi ñu ci leer xam ngeen ne jamono bii wala jamono sax noonu la baaxoo adduna daa baaxoo lekk jëfi doomu aadama mooy day lekk temps lekk iteem won ko boppam dana ko woon sax ne ko yow man maa lay wërsëgal boo xëyit gontu woo doomu jëriñ waaye nag xëy googu gontu googu day doon pàggu téef rek ak sàkku téef ci moom waaye du doon loo xam ne day jàpp ne loolu mooy tax mu am ba mu fàtte mbiri boromam nga xam ne kon loolu nga xam ne yaa ñaan ñu sax wax ne allahumma laa taj'alna dunyaana akbara hammina te ñaan googu ñu sax ne yàlla suñu borom taala yàlla bul def sama itte àdduna ëpp sama itte àllaaxira suñu sëñ mu taxaa day wax ne ab jullit bu ittee àllaaxiraam ëpp ittee addunaam nee na moom war naa jaaxle boppam war naa ëbbu ci ndax man maa ngi dox sama ndigali borom ndax man maa ngi def ay maanaam ay munaajaat loolu lépp war na koo bàyyi xel te xam ne moom jullit bi indiñ ko loolu nag ngir mu jaam ko ndax ca beneen aaya mu ngi wax ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha mustawda kullun fi kitaabin mubin kon suñu borom moom ngir mu jaam ko nag moom moo koy jox wërsëg bi nga xam ne moom la koy jaamoo mbokk yi ndax ñun dund sant suñu borom mi nga xam ne moo ñu may ni ma ko waxoon sànq moo ñu wërsëgal moo ñuy dundal moo ñu may ay gët yu ñuy xoolee moo ñuy may wér guñ ko jaamoo moom moo ñu jox ay tànk ñuy doxee yow mi nga amee ay gët yooyu xoolee am na keneen koo xam amu ko am na ko am am ngay tànk am na keneen koo xam ne amut ay tànk yaa ngay xëy di lekk ba suur am na koo xam ne lekkul xam ngeen ne addis yoo saa daan wax ne man de xiif naa ne sunu borom day wax ne man de xiif naa joxuñ ma lekk gis nga mu ne ñaa ngi ci njàqare te kenn dimbaliwu ma ñu ne ko loolu nu muy nekkee mu ne sa moromum jaam day mooy nekk ci ab diggante nga dimbali ko soo ko dimbalee nee na man ma dimbalee la moo tax mu wax ne képp ku fekk ab jullit suturaal ko ay ñaawteefam wala tey mu fekk ab jullit mu nekk ci xiif wala ci njàqare mu dimbali ko nee na moom suñu borom dana la dimbali yomal xiyaam ñu mu lay dimbalee mooy tàbbala àjjana ji gën a kawe mu tax ab jullit mooy mbokkam néew na nag ay jaam yoo xam ne dañuy sant seen borom ci leen suñu borom defal bu daan yox se ne benn mbokk waxoon na ko ne nit de su goree dana xam ne bu dimbal ndax yow mi nga xam ne am nga kër am na ay jamono yaa ngi nekkoon ci location bu métti coono bu métti ngay wër fu ne bu métti lool suñu borom xëy nag dimbali la jox la loo xam ne ba tey xam nga ay seen borom amuñu ko am na ñu la ëppale wërsëg lool te amuñu kër gi nga am moom nag yàlla suñu borom ci kër ci kaw suuf nag amu fi génn kër ko du jumaa ji nee na dee lañ fi daje juróomi yoon par bis waaye ndax yéen dégg yàlla wa nga xam ne am nga fi place ndax bu la xañoon loolee yow dala woon na yow da ngay sànq rek sa adduna du neex te moo ne day xam nga ne li ma mooy futi waxoon ne adduna daaru man laa daara la yow de kër ñu amul kër la yow li nga dëkk nii yaakaar ne kër la
waajaloo sa kër gële ah mbokk yi loolu lu mat a seet la mooy daw bi ñuy daw ci àdduna di ko topp rek dëgg-dëgg kañ ngay taxaw ñun kan la ñuy taxaw rek taxaw xool suñu bopp def utlu daay wéetal suñu borom loolu kan lañ koy def te loolu yi nit mooy li nga xam ne nag dëgg mooy li nga xam ne mooy jëriñ nit ëllëg ana gaa yi baax yi nga xam ne ñoo fi jaaroon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ana ñu doon jaay alal di jaay nguur Firawna ñoom ñëpp ñoom dem nañ waaw saado gaa yi baax ba banaw ñoom ñëpp dem nañ kon ñoom ñëpp nag lu waay baax da ngay dem lu waay ñaaw jikko da ngay dem kon ku ne xam na ne kon rafet jikko am jikko yu baax ba say njot ñu dafa njot ci yow loolu moo gën hadis bi dafa wax ne gudd fan daal mooy koo xam ne nee na fa mooy lu mu gàtt fan mooy koo xam ne ay jëfam dafa nekk ay jikko jëf yu baax mooy koo xam ne man taala xayru naasi man taala umruhu wa hasuna amaluhu sa fan nu mu gudd te yow neewoo fi woon ay jikko yu baax neen su boobaa yow ku gàtt fan nga waaye loo fi yàgg di nag te doon nag koo xam ne da ngaa góorgóorlu ñu ne kooku day ku gudd fan la ndax moom ay jëfam day am na njëriñ lool Cheikhuna Ahmadul Khadim wax na ci téere bu jox Masaalikul Jinaan di wax ne fa in takun aakila rizqillaahi wa anta fi kulli zamanillaahi walam tatub li talabil xufraani mujtahidan fa daaxil niraani mi ngi soññale ci buntu bu ñu al iqtibaas page 14 mu wax ne yooyu day fa in takun yow naka la nit di lekkee xéewalu ki ko wërsëgal suñu borom te moom fu mu toll di ko mooy yow mu ne kañ nga tuub walam tatub su ko tuubul day fa daaxilu niraani mujtahidan kon war njéggal suñu borom mu sàkku ko kon day ku ne xam na ne kon su boobaa kooku sawara lay dem ndax moo tooñ boppam suñu borom taala am alquran wax ne yaa ayyuhal-lazina aamanu tuubu ilallah tawbatan nasuha asaa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'aatikum ila axiri aaya suñu borom mi ngi ñuy digal kon ak tuub nag mooy dellu ci sa borom ak tuub ak rëccu la goo xam ne xam nga ne am na hadiis bi yow saa sam di wax ne moom day suñu borom màgg la ci màgg goo xam ne mën a jéggale goo xam ne wax na ne su ngeen ma dul woon tooñ di ma jéggalu danaa fi yeneen jaam ñoo xam ne dañ may tooñ di ma jéggalu kon mooy ki nga xam ne moom saa su ne day xaar ko jéggalu rek ngir mu jéggal la te jéggal googu ci ab jaam day doon ak jégal ci moom mu waxaat faneen ci beneen dénkaane bu mu doon dég daal di ko wax ne ci njëriñal jaamu yàlla mu wax ne waman bi xayri taati raamal jinaan murtajan li zafrin fa majnuunun janaan Cheikhul Xadim nee na képp koo xam ne da ngaa yaakaar ne mën ngaa am ajjana te nee na te yow jaamuwoo yàlla nga ne da nga tuufu nee na kooku bu ñuy wax de da nga naan xolam ba dafa muuru na li anna kulla raaxibin ila alxasaadi zarqin fala budda lahu min ijtihaad képp koo xam ne da ngaa bëgg a góob soo bayee moom nee na foog ba bayoo ba noppi jiwoo ba noppi bëgg a góob nee na yow yaa ngi nax sa bopp fa kullu man taata llaahi istaxal fa tarkuhu alyaqu xaysuma xasal képp koo xam ne nee na nag soxla woon na dëgg-dëgg itteem mu nekk ci topp yàlla nee na nag dëgg-dëgg bis boobu nag si bisu góob jotee ku ne xam ne ne dana góob fa kullu man talaba ridwaana wana bi suxti rabbihi fa umru zakara mu ne kon koo xam ne da ngay sàkk ngërëmal nit ñi ci bàyyi lu neex ngërëmal yàlla nee na kooku du moom day ku ne xam na ne moom kuy nelaw la ku gëmmel la koo xam ne nag ci ngëlamte rek ci lay faatu foo sa lay sa yuxnika fa lay sa yuxnika rida xalqi isa lam yarda mawlaaka fa xuz an isa kaza mu ne képp koo xam ne nag ngërëmal jaam yi dañ ko yitteel loolu ngërëmal yàlla kon nee na kooku nag moom dana xam ne mi ngi ci perte nga kon nañ sàkk ngërëmal yàlla te bañ népp loo xam ne lu neex nit la nga di ko def ngir lan ngir topp ko ci alalam wala nga wax ko loo xam ne du dëgg jëm ci moom loolu lépp mooy bokk na ci sàkku ngir lu neex yàlla lu neex ngëriñ mooy sa itte yëpp nga jëm ko ci biti am na nit ñoo xam ne bitti rek moo lay ñor ñu leen gis rek amul njëriñ sunu sang bi sunu sang Cheikh Alhaji Malick ci téeram bii di Zajul Qulub mi ngi ci wax ay bayit yoo xam ne day jëm ci soññiñu axi fajtahid fil yawmi aw lil amsi fa aatibun wa fil xaddina yaadal wana wala xoobu mu ne awaay sama waaji di góorgóorlu suba ak ngoon say julli say wird
na nga ci sax ndax yow bu ëllëgee nag du dëkk bii nga jëm balaa nga rëccu ndax ëllëg nga jëm am na nga wala nga am ay xuyoo mooy xuyoo baat yi nga xam ne nit dala ko sàngoo ëllëg nga xam ne ci alxalqu waxul ñaar yooyu jikko nee na nag soo bàyyiwul loolu sax ci sa wérd mu sax ci jàng alxuraan ak sàq lu baax nee na su boobaa nag da nga gànjaru xalilul baqa min ha xalilun walaw dara muayabaha man raamaha la awbu parce que nee na adduna daal ni ko yéen wax ne lu tuuti moo ci des nee na lu tuuti rek moo des ci adduna tukki ku xel ndax bañ ko yàggee wax yàgg na nee na ku xelu nag dëgg-dëgg boroom xel day bàyyi xel nag dëgg-dëgg ki xellu mooy bàyyi xel nag dëgg-dëgg na ci li des ci adduna bëriwul nee na mu bàyyi xelam nag ci ak mujjug adduna ndax am adduna nu muy mujj mooy adduna médd rek médd ci lay mujj wax na ci téere ba ne addi yun saa wax ne adduna bu goonoon na diis laaf yoo kon mu ëppale ci ñëpp waaye adduna moo gën a woyof sax laaf yoo ni ko nit ñi toppee nii rek yafir ila mawla kama qaal rabbuna fafiroo ila llahi xaribun ajibu mu ne xam nga suba ma ne fafiroo ila allah na ngeen daw jëm ci seen borom mooy na ngeen tuub na ngeen sàkku seen ngërëmal borom fafiroo ila allah inni lakum qaribun ujib noonu la nee na yàlla ñëw leen ci man dee leen ma ñaan jege leen ma ndax man aji wuyu jaam la aji jaam bi aji jege ko laa ñu ngi ñaan subhanahu wa taala mu defal ñu alhuda wa tawfiq ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة قنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد رب اغفر لي ولوالدي يوم يقول واغفر لنا وعافنا بتكون في دارين خير عافية سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.